loolu ça ne s'appelle ni moins ni plus que détournement de deniers publics. maanaam seen ñàkk fay l'impôt boobu te l'impôt boobu jóge ci li ngay jëlee ci ki lay liggéeyal sa employé daal maanaam loolu war a dugg ci gafaga état doon li ñëpp bokk moom ko nga ni ko tuy dëndeex ko détournement la ca dëgg-dëgg détournement de deniers publics li ñëpp moom bokk ko yow nga randal ko dugal sa déq lii képp la kàddu président la nag du samay kàddu. Code général des impôts su ma juumul parce que gëj naa xool fiscalité article 686 687 ne loolu ku ko def directeur général des impôts et de domaine dafa war a porter plainte te bu ñu la porter plainte le mandat de dépôt est obligatoire ñun waxuñu kenn mu porter plainte ba tey mais ñooñu ñu porté wul plainte pourtant qui sont en infraction ñu xam ko ñoom ñu xam ko ñoo jóg ne ils portent le combat jàpp ne parce qu'ils ont le micro qu'ils peuvent me mettre la pression man kenn mënuma def benn pression parce que fi ma toog nii sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin c'est un immense honneur et un immense privilège j'ai juste envie de servir le temps bi ma yàlla natal fii waaye bu weesoo loolu gëma dima ci yàlla ci ni mu ko téyee ba tax ma war a def la naka sudul noonu wala sama sago di ci rëcc ci leneen c'est ni vis-à-vis de la presse ni vis-à-vis de l'opposition ni vis-à-vis de quelconque groupe social que ce soit. dëgg la de monsieur le président bu la kenn teg pression ni ma ko waxee sànq nag quatrième pouvoir boobu nekkatul ci loxo média yi ñu xam ñun askan bi tey ñoo téyal suñu bopp boobule pouvoir te duñ la ko menacer ni pression duñ la jiital di la fa xastal liggéeyal rek fay biram penda waagaan noonu la ak lépp lu mënti xew ak groupe bu mënti juk dina fi fekk askanu lëmb taxaw temb fal la ba noppi aar la fu nekk doxalal monsieur le président ñun ñoo ngi sa ginnaaw